man loolu mu fa wax man gisewu ma ko woon noonu. ndax nga ko gisee woon. mooy loolu moom du waxam ginnaaw daa bëgg a yore réew mi warta taxaw naan dina laa sama bopp bàmmeel Macky Sall dina ma rey wala ma rey ko loolu eggaguñ foofu te yàlla bu ñu fa egg ñun ñii sénégalais yi ak sénégalais yi ñaan ñu yàlla Ousmane Sonko dem bay jaamaarloo ak Macky Sall maanaam bakkan di wadd wala sunu doom yi sunu bakkan yi di wadd ndax doomi Ousmane Sonko ñu ngi ci kër Ousmane Sonko doomi Macky Sall ñu ngi ci kër Macky Sall. Ousmane Sonko àddina du yàgg ba mu génnee doomam Macky Sall du yàgg ba mu génne ay doomam doom ñi nag yi nga xam ne ñoo nekk ci mbedd bi tamit ay doomi jàmbur lañ ñooñu am nañu yaay am nañu baay. man su ma doon moom du ma wax loolu sax lu jëm ci bàmmeel sax maanaam man du ma ko wax ndax bàmmeel moom mooy fin ñi fa dem sax bëgguñu faa dem. alors comme ni mu ko waxee aussi tamit en tant que seetkat lan nga gis ci réew mi parce que instant yi réew mi tàng na ni ñu gisee ni xel yu bari dalatul en tant que seetkat lan nga gis ci réew mi. même man mi seetkat sax. parce que boo gisee discours yi maanaam doy na waar daal. voilà discours yi moom man su ma doon Ousmane Sonko dinaa discours leneen ba mu des bàmmeel loolu man d'accord ma ci ak dina ma rey wala ma rey ko. loolu moom waxu xale la rek moom day wane ne moom xale la. parce que ku mature dëgg du waxee noonu dafa bëgg a yëre réew mi na woo nit ñi ci jàmm ak salaam ak dal di leen kat yàlla dogal na ne lii moo am waaye gëm leen ma nangam ak nangam ak nangam woteel leen ma maa ngi nii lu defar réew mi moo ma tax a jóg la jeunesse liggéey bi amut am na dof yi nekk ci mbedd yi hôpital yi garab yi amul nangam xam na li fi manqué ceeb cher na diw cher na transport bi cher na ñaanal leen ma tàllal naa leen samay loxo foofu la waroon a waxee ne tàllal naa leen samay loxo la jeunesse àdduna bi tàllal naa leen samay loxo ndax diaspora ak fépp dañuy am na ñu ci bëri ñoo xam ne dañoo ànd ak Ousmane Sonko ne leen tàllal naa leen loxo ñaanal leen ma maanaam bagage yi daal di dem ngeen mën a jublu ci liggéey bi ndax dañoo bëgg a defar Sénégal. alors damaa bëggoon Ousmane Sonko xelam yëpp day mel ni Touba ndax xalifa bu ñëw rek day yokk ci jumaa ji dara. ginnaaw Lamine Gueye ñëw na am na lu mu fi def Senghor ñëw am lu mu fi def Abdou Diouf ñëw am lu mu fi def Ablaye Wade joggati leen Macky Sall ñëw gën leen joggati bu ma sañoon day mel ni projet Touba rek xalifa bu ñëw rek da ngay yëkkati gën a defar Sénégal. gën a defar jumaa ja président yi aussi bu ma sañoon kenn du ne Macky Sall liggéeyu mais bu ñëwee gën a mën a liggéey bu fekkente ne suñu borom dina ko jox man loolu laa gisoon ci discours bi mais pas ay gas naa bàmmeel. comme ni nga ko waxee de moom nga gis ci discours bi mais fu ma bëgg a waxtaanee ak moom yow est-ce que tey jii nii tollul foofu maanaam wax pour mën a dem candidature 2024 moo tax mu génne wax noonu parce que am na yaakaar ne loolu bu ko waxul tamit peut-être médiation dina am ku ci mel ni kilifa diine bàyyi mu sedd ba tey bu jubloo ci li nga xamante ni moom mooy élection 2024 mu mën a wax comme ni nga wax ni expliquer ko nii laa bëggee yore réew. waaw xam nga maanaam pour kii yi kilifa diine yi dégg nga li ñu wax bu fekkente ne yaa ngi déglu kilifa diine yi. sëñ Mountakha am na lu mu wax nee na Touba sax ku fa manifester dinañu taal sa kër te dinañ la génne Touba. sëñ Mountakha moo wax. sëñ Mountakha xam nga kon sëñ Mountakha àndul ci manifestation Serigne Niassène bi. nee na ku wax ne dangay manifester dangay taal réew mi waxoo dëgg Khalifa Niassène bi Tiwaawoon bi nee na ku wax ne di nga taal réew mi maanaam mooy danga naan géej seetaat leen loolu xalifa général yi kenn du ci ànd ak maanaam pour réew mi tàkk du am kenn du ko nangu man sama gis-gis danga ma laaj en tant que journaliste ma wax la en tant que citoyenne bu fekkoonte ne fa mu taxawat Adji Sarr waxoon na man ci sama xalaat laa waxaa yaakaar naa ne ci kattanu yàlla du egg chambre criminelle su fekkoonte ne ba mu amee chance doon wax procès laa bëgg damay yàkkamti procès na ñëw ba yàlla indi procès ñu teg ko Adji Sarr maanaam lu mu métti dina ko yemale foofu
dina wax. te sa yaakaar ni fi ñu ko yóbbu war ñu ko woon yóbbu parce que. fi ñu ko yóbbu moo gën a métti fi ñu ko yóbbu moo gën a métti. ñun ñëpp dañ koy xalaat parce que foofu moom day wax. boo gisee tamit ñu ngi naan ay ñu ngi koy complot ci li nga xamante ni moom mooy dossier bi tamit est-ce que moom xelam dal na pour moom mu jóg di dem foofu. non xelam boo xool looloo andi coow li boobu ba léegi. xam nga moom xelam du mën a dal xelam du mën a dal nañu waxante dëgg te yàlla rek tax kenn ku ne boo deewee sa loxo ndeyjoor ngay loloo comme d'habitude li may wax rek Ousmane Sonko moo waratoon a dem Sweet Beauté wallahi azim lu ko tardeel rek. Sweet Beauté boobu moo koy tardeel dafa warutoon a dem su fa demutoon fan la nit di jaar ba ne Ousmane Sonko def na lii ba mu mën a am jigéen bu taxaw naan moo ma def lii ci anam yi ñaaw te Ousmane Sonko julli ba fii barakallah man maa ko tudde Ibadullahi Salihin ba ma koy doog a gis boobu dara xewagul wallahi bëgg ko fonk ko ndax li mu julli ba fii ñuul ba ma tudde ko xayru ummatin uxrijat linnaasi mais bu demutoon Sweet Beauté léegi moom pourquoi ñu naan complot parce que ku nekk yaa ngi ci génn di wax ñi nga xamante ni ñoom ñoo fare gisoo procureur bi dem tamit génn def na ay révélation keneen ak keneen ñi ngi génn def ay révélation est-ce que nekkul looloo tax. xam nga tey déggoo li procureur wax. waaw. est-ce que procureur li mu wax de ci laa jaaraat ñu baal ma procureur nee na moom yabalul Ousmane Sonko pour mu dem Sweet Beauté. nee na yabalu ko pour mu dem Sweet Beauté loolu la wax. te wax ji yëpp loolu la koo wax mu ne est-ce que président Macky Sall moom mooy yabal Ousmane Sonko pour mu dem Sweet Beauté nekkul damay défendre Macky Sall. non Ousmane Sonko moom moo pare pour dem Sweet Beauté. voilà waaw mais ci ay cadre comme ay viol. yaakaar naa ni warul mun a yegg si fii. déet boo waxee yàlla dina la ci lakk ñun ñuy wax ñëpp dañoo seytaane ndax xamuñu ca dara. Sénégalais moo bëgg loo xam ne yoonam nekku ci fekkewut di ca jël ay disposition mais Sénégal dossier bi waxul loolu. defal ndànk rek. waaw. Sénégalais. waaw moo bëgg yi taaweek yaw wi ak lu dugg lu yoonam nekkul Sénégalais daa bëgg lu ne tël rek bu damul sax ñu ne la mën a ñun loolu mooy suñu jikko loolu mooy suñu problème àddina mooy suñu problème àllaaxira ginnaaw moom nag moom rek gis nga audio yeeg yëpp mënu koo faj xam nga li ko mën a faj. moom Sénégalais yi déglu ko Adji Sarr wax ci li mu wax. moom ak Adji Sarr. waaw rek ak yàlla ak yonent bi sallallahu alayhi wa sallam rek ñoo ko mën a kii ak malaaka yi nga xam ne kenn ku ci nekk malaaka ñu ngi sa mbagg bu ñu waxantee dëgg te yàlla rek tax. ñi ciy dugg ñëpp muy man muy yow muy keneen ak keneen xamuñu ca dara dañuy làmbatu rek yaa ngi dégg. dañuy làmbatu rek xamuñu ca dara xam nga ki xam. mooy Ousmane Sonko ndey mbili gi Adji Sarr ñoom ñaar ñoo xam bu amee kenn ku ci nekk boo waxee sa taraayu bàmmeel xam nga lii am na wala amut. te incha allahu rabbi wallahi li ñuy wax jaa al xaq wa zahaqa al baatil ila axirihi bés dina ñëw lépp dina leer. d'accord ndax bu ñuy dem ci waxtaanu Bassirou Gueye nee na Ousmane Sonko am na juróom-benn waaye dañoo teggi ñaari parce que dafa métti Adji Sarr moo am ñett loolu man bu ma sañoon sax procureur du ko wax ndax moom daal day seetal boppam ne seetal boppam rek dina taxaw ne lii démentir nangam. waaw kon est-ce que nekkul Ousmane Sonko loolu comme ni nga ko waxee. xam nga procureur dafa mer nee na dégg nga la wax nee na moom bu ñëwaatee dina wax lu ëpp loolu. man nag du ma bëgg ñëwaatam man daal bu ma sañoon. ngir yàlla ak yonent bi maanaam yoon def liggéeyam rek mu leer ne Ousmane Sonko def wala Adji Sarr moo waxul dëgg. bu ko defee ñëpp ñëpp suñu yen bi ni kon heure bi yaa ngi ñëw ñuy waxtaan ci yeneen mais fi mu ne dañoo tardé ñaari at a ngi nii kenn waxul lu am dara solo loo xam ne benn débat bi Adji Sarr Ousmane Sonko xam nga ñun arrière nañu 2 ans ngi nii Sénégal dafa arrière avancé wut ay projet nekk fi président Macky Sall war a toj àllub kaañ bee def fa ay usine xale yu góor yi di liggéey xale yu jigéen di liggéey Sénégal changé tuuti kon maanaam ñun Sénégalais yi dañoo arrière avancé wu ñu topp ci benn affaire rek kenn ku ci nekk luqate chaque jour journaliste yi ñëw gëstuwaat ko encore
mais loolu suñu tardement la affaire bi du man du yow du keneen ak keneen. du Macky Sall. en tant que du ministre du keneen ak keneen xam nga affaire bi kan la. oh Adji Sarr. Ousmane Sonko la. en tant que seetkat maman la kon mi ngi ñaan yoon def liggéeyam rek wala ñu bàyyi lépp sedd rek. man loolu laay ñaan nañu bàyyi lépp sedd. wala yoon def liggéeyam man su ma nee dañu bàyyi lépp sedd sax man xam naa ne yoon. justice du bàyyi. man mii amoon naa ab procès bu ma doon dem ku ma yóbbu woon ba ma dem tribunal sama rakk la. waaye gis nga bi ma toogee demuma avocat bi moo ma woo ne ma ñëwal dañ lay tëj de bu ñu defee après rek duñ la gis dañ lay tëj ca laa daw mu ne ma tey la gaawal nga ñëw te man dama waxoon damay bàyyi noonu rek ndax maanaam loolu bëgguma ko woon sax mais affaire tribunal moo dul caaxaan. même ñun bu ñu ñaanee ne nañ bàyyi mu sedd tribunal ci boppam yoon moo xóot du ko bàyyi. il faut ñoom ñaar ñu taxaw man nag bu ma doon Sonko man dama ci muuma sax maanaam tey xaar bis bi ñëw lu ci yàlla def nga xam ne jiitu woon na su juddu mais sénégalais fi mu ne nii ñoo jël affaire bi ku ci mel ni Selbé sama yoon nekku ci ndax fekkewu ma ba Ousmane Sonko di dem Sweet Beauté tàgguwuma yow tàgguwu la keneen ak keneen ak keneen Adji Sarr doful dina jàpp ko xëy na moom moo xam li tax moom mu porté plainte mais loolu ñun ñëpp nañ ci noppi s'il vous plaît xeex dina ci am saagante ndey yaa ngi ci am. mais tey maman ni ñu ko gisee nii dëkk bi dina yëngu de dëkk bi dina yëngu de. day fekk yàlla dogaloon ne dëkk bi dina yëngu rek ndax. en tant que seetkat la nga gis ci dëkk bi parce que instant yii nii waa ñi fare fii pare nañ ñee fare fële pare nañ aussi. waaw xam nga man farewuma fenn. faruma ci Macky Sall faruma ci Ousmane Sonko dama di doomu aadama boo xam ne yàlla moo ma nattoo may ma xam-xam. muy gis loo xam ne ñu ma gudd. maanaam diggante Adji Sarr ak Ousmane Sonko nee naa la sama yoon du ci waru cee nekk sax waruma cee wax ndax man bañ ma waxee damaa bañoon samay jinne fii laa toog ñu ne ma lu tax Ousmane Sonko bàyyi ñaari jabaram dem Sweet Beauté ma ne bëreet na journaliste bi dinaa ko wax info mi laa ko njëkk a waxee. mais man li ma ci seet bëgguma ci détail. d'accord wallahi al-azim. keroog sama yi ne ma sama jinne yi waxee sama rab yi dafa jóg ma jóg génne seet mais li ma ci gis lu tax ma koy wax sama yoon nekku ci na yoon def liggéeyam. ñu jaarale ko ci yoon te ñun ñu jéem a avancé ñun ñaari at a ngi nii Sénégal mi ngi arrière ci affaire Adji Sarr Ousmane Sonko nañu wax li ñu yàlla woon ca àllub gaañ na ko président Macky Sall toj. ñi jóge Thiès. bu jóge feneen di ñëw mën faa liggéey ndax dañoo jël lépp def ko Dakar. am na ñuy jóge Thiès ñu jóge Tëngéej ñu jóge Bargny ñu dem Dakar maanaam bu ñu tojee àllub kaañ def fa ay usine maanaam chômage bi dina wàññeeku man loolu moo ma gënal am Ousmane Sonko indi Adji Sarr. te affaire bi moom maanaam nañ ko bàyyi ci loxo yoon vraiment noppal nit ñi seen gémmiñ yi avancer tuuti un peu quand même. alors aussi maman dama la invité woon Feeling Dakar nga toog ne Mimi Touré gis nga ko bu tekk ceenam xaw ma alors nga ni moom sax ci jëm boppam moom mooy génnal boppam ñu toog temps yi passé ci